Parle, faut que son excellence. Oui. Papi, arrête. Papi, arrête. Son excellence, qu'est-ce que tu fais, y'a petit salaire. Ah, qu'on y a le président. Jai president muy leer ni abak ndalam mais abak neena ngeen bay ndalam bi te neena moy king fucking bi fuck we pretend nek king bandi am from pekin ay saga 10 tay m do 1 m gb say na day wax ak king king lay waxal de gis nga bom pané mom may sanday courant xara xara delo ko ngaralanti dafa melni kanamu won la gis ñom ñaar kan mom ma koy saparal mën sa papa même su fekke mom ngay faral ku and ak xelam du dugg ci chaaya bayam waaw waaw clash bang do nga ne dem len tak rap dem len upp jap gis ku mën papa won moy gumba kat non won day rap han rap pour fesco jara ay buka lay tal comme ni may talé bop rapper di dugg ville bay ngaka ana nga won damay ñewat rek pour won la ni mëno won neena mëno de yaangi ci game bi comme abi ci out figurant kasse nga kenn du la tuddu il faut nga rand ndax ben texte ngay bind 1 an 1 an xana so bëgg na day Bolen mo moy tuddu bax ci yeen eh kon nga ka moy tuddu na la news yak sa tim news nak ci fay calif wutum khalis lose khari wa wan gaay ji lay yeengal de kuma yeengal ci ñom daaji ngam la fi nekké ni singom singom ak neexa taf ci ndom duma sa morom arrête non arrêté mom du bax mais yeen ñaar kan mo gëna siiw sa sama tour lañuy waxtane ci mbedd bi projet bu ñew dalay fét ni mbedd nga ka yow nak man ni asman la internationale jeng rek may daano guma ci kanamu nawle wa mais ana wa akhlo brik magal gi mom xala luñ ko mujjé acc mo man dal lol japp ñun dal japp nañ ni li ngeen wax waxlo nit lu mu waxul bu doon bakkar seen chroniqueur yi dina nak yalla nañ yalla jéggal si vous êtes nouveau notre compte youtube c'est les 2 0 0 abonnez-vous